rahmatullah yéen waa groupe Euthou Ramly ñu ngi nuyu ñëpp ziyaare ñëpp ndokkeel ñëpp di leen ñaan yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di ñëw ci suñu feeñuwaay tey gi wala suñu ñaareelu feeñuwaay tey wala suñu ñeenteel feeñuwaay tey ndax Fallou Baye def na vidéo ñaar ma ni ma def benn public maa ngi defaat beneen public ci melokaan googu noonu ñi ngi ñëw ci taskinul jawda la ñëw leeral aslëf ci moom lu nga xamante ne mën nañ ko njëriñoo mën nañ ko dimbali ko tey Muxtaar mu ngi ci école bi ku commencé woon aaya la woon ci Ramly commencé woon di ubbeeku trop mais sama yaay mooy soxnaam si bu mu jógee Casamance gane si ko fi Kaolack moom dafa jógee da fàtte lépp lu mu doon jàng affaire bi nekk kimtaan lool ñu ko am Muxtaar Diop xam naa moom Diop rek la mën a sant ku aayawoon la nag léegi-léeg moo daan joxe dar sus man su ma occupé wala jàngale waaye léegi li mu doon joxe sax far na fàtte na bu ngeen pare ngeen laaj ko ay question du leen tontu wala Muxtaar da nga tontu su ngeen xool ci groupe Euthou Ramly ci vidéo yi da nga gis vidéo mu doon jàngale foofu kon moom fàtte na xam naa ne sama yaay lu mu cumbukaay mu indaale moo am doole waaw incha allah kon ci loolu ñu ngi ñëw ci feeñuwaay tey gi di ñëw ci li Cheikh Mouhamad wax sànq ñi nga xamante ne participé nañ ko ci gàmm gi te wax dëgg fa yàlla loolu boolewuñu gàmm boolewuñu événement boolewuñu li ñu boole mooy jàng ak jàngale kon normalement groupe bi benn événement la war a am mooy daje décembre bu ñu war a def chaque année ñoom loolu la ñu war a am comme événement moom la ñu war a am comme joxe xaalis moom la ñu war a am moom la ñu war a am ci voilà waaye bu ñu jëlee seen xaalis joxe ko ci beneen programme bu wuuteeg loola ñoom ci seen mbaax la waaye mbaax googu yëpp mu ngi soqe ko ci Mohamed Fallou Baye moom mi def xalaat mu rafet googu noonu le xam naa ku comprendre sax dina ne Mohamed Fallou Baye jëriñoo na ci xaalis bi waaye lekku ci dara lépp maa ko fajoo nu ma ko fajoo mooy lii dafa dem ci ay nit ma woo Mohamed yónnil diw nangam ñu dimbale ko nangam parce que dafa ne ci jafe-jafe yii Mohamed ci man la ko yónnee directement ñu defoon ko ca hôpital ba booba maa ngi am malade yaakaar na ni la demee Mohamed kon mbiri noonu la taajoo kon ñu xamal ne képp ku ci def sa dërëm kontaan nañ ñu ngi leen di ñaanal yàlla kenn ku ne di ñaan yàlla may leen tawfiix may leen njëriñ may leen qabul ak ijaaba may leen fatul akbar looy seet caméraman ok da ngay bàyyi ko sëgg bi na man dama yaakaar dafa jinne gu ne sama ginnaaw sax kon loolu mooy affaire bi ginnaaw lii bu ñu paree ci darsu bi na ngeen ma fàttali dañu def benn vidéo ñeel ko daje 24 décembre bu ren gi dafa war a neex parce que ren gi dafa am ñi war a am bac nga xool élèves yi waroon a def bac yëpp ñaar nit ñoo jàll parce que dugal ni question bi ñi tontu ñaar nit ñoo jàll muy Mohamed Fallou Baye ak sama goro Cheikh Babacar Cissé ñaar ñi ñoo jàll ci ñu tontu ñi war a def BFEM yaakaar na moom itamit ñaar nit ñoo jàll Ousmane Konté la ak Ousmane Loum su ma jub ñaari Ousmane yi ñoo jàll ñi si participer ñaar yooyu ñoo jàll ñi nga xamante ne ñoo war a def certificat ñi participer moom bëri woon na waaye yaakaar naa 7 personnes xam 8 personnes ñoo jàll kon mbir mango gars yi dañ doon wax ne affaire yi tar na métti woon na waaye nag mu ngi neex si incha allah kon ñi ñëw ci suñu feeñuwaay tey bi sànq bu ñuy joxee darsu bale ci ginnaaw tableau bi ñu ngi doon junju bii yoon bi tableau bee nekk nii tableau moo nekk nii si bii lañu sukkandikoo mën a def seet bi waaye bii ngay jàng fii Sénégal wala fu dul Sénégal am na ñu ne bii lañu sukkandikoo te xamuñu fondamental bi lan la soo xoolee téere bi ma la jox nga ko doon bind bii mu ngi ci biir ba nga ñëwoon sa laaj ma moom li muy indi doomu safara ak nu muy indi doomu ngelaw ak kii bokkut li ñuy jàng ma nga la ko doon leeral ne la yoon yi bokkut
ñaari yoonu différent la soo gisee ñu dugal ko ci téere bi même téere bi nga yor mu ngi foofu yaakaar na gis nga ko non non yow Mohamed mi laa yow tam bi waaw bi nga yoroon mu ngi ci bi nga yoroon kon soo gisee ma dugal ko ci téere bi élève bi jàng mu xam bii xam bee xam beneen ak beneen soo dajee ku maîtriser bii mu bëgg la paralyser ci ay wax xamal ko na ko ñun groupe Autoram li lañ bàyyi ko maîtriser nañ dëxin waaye maîtriser nañ fondé waaye moo maîtriser nañ caakiri waaye maîtriser nañ ceeb bi nga xamante ne moom lañ jóobee ne di sàkku di jëfandikoo waxtu bu ne comprendre nga suba fu mu ñëw rek yow da nga ko fay karteeku parce que ku jàng dara ba am ci ay diplôme yi kawe fuñ la ci cuq rek war nga ci mën a am ak moom débat bu yaatu waaye bu dee fi benn feeñuwaay kese nga am bu la cuqee da nga daanu kon ci loolu ma xamale njaay moom dafa daw jàngale temps yi moom daf ma déclaré ne dafa xawoon a feebar bu tane ba léegi waxuguma ne tane na xam naa kon mooy daw gi kon ñoom bii ba léegi yoonu xam-xam bu ñuul lañ koy utiliser ñoom dañoo ne bii bare ma leen wane woon ñu ne boobu bu ñuul la waaye bii ko gën a ñuul ñu ne bii dañ koy jël inversé programme bi inversé bi mooy jële ko noon ak noon mais ñoom dañoo daanu niñ koy jëlee ci noon ak noon parce que dañoo jiital safara ak suuf donte ay noon lañ parce que safara day fay suuf si tuutee safara gi daf koy tàngal def ko boppam noon dukk na mais ngelaw ak ndox mënuñu nekk noonu comprendre nga li ñu war na def mooy safara ak ndox yaay dëgg ngelaw safara ak ndox ngelaw ak suuf ñu ñëw noonu parce que ngelaw ak suuf poussière lay indi kon nga gis ne kon liñ doon wax ne ñoom li ñu basé wu bëgg cee werante maîtriser wuñ ko safara maîtriser wuñ ko loolu laa doon wax sa sëriñ bi fi nekkoon doon ko leeral nangut bu ma demee mu xamal leen ne leen mu ne Baye Moussa si boppam bi ñu def nii bi may tere ni moom lay def te or ko man def ma boobu comprendre nga baal li ma la wax man def ma boobu bi may def mooy bi waa groupe Autoram li di def bi may def mooy ñi may formé bi ñu def mënoo am lu wér dem ci lu feebar te Zakir biñ la bëgg a may ñaari milliardaire ñaari jabar yoo ne benn bu ne milliardaire lañ ñun la bii moo feebar bii moo wér booy jël bi wér ngay jël kon nag noonu la kon ñu ñëw ci darsu bi bii thème bi man maa ko tëgg du nit moo ma ko tëggal man maa ko tëgg ma bëgg ci indi thème feebar ci yoon wii thème feebar ci yoon bii ngeen xool ci niñ koy jëlee dafay niroo ak bale mais dafay woro ak bale xam nga bu dee feebar la boo sukkandikoo fii da ngay ne malade bi day dee wala bu dee fii nga ne malade ba day dee bu dee fii nga ne day dee waaye bu dee moom la dafay ne day wér waaw moom dafay ne day wér xam nga lu tax ñu ne moom day wér ñu ne comme bàmmeel bi taxaw na nii te moom duggul ci bàmmeel bi kon wér na mooy parce que heure bu ñu gasi bàmmeel nit ki dafay dugg comme bàmmeel bi taxaw na te ubbeeku na te moom mu ngi dund mu ngi feebar ñu ne kon bàmmeel keneen lay wax waaye du moom est-ce yaay dégg comprendre nga boo taxaw fi mu ne mu ngi oo niw gi nit ki pour mu dugg ci bàmmeel mu ne ki ñu oo muy dugg ci biir bàmmeel mooy kii faatu ba pare moom mooy jële yoonu bàmmeel waaye kii tëdd feebar mu ne jëlagul yoonu bàmmeel ñoom loolu la ñu wax léegi bu dee fii nii doom bi nu mu taxawee fii nii bu dee ci yoon bi moom dafay ne mu ne munu du dee ci at mi ñoom loolu la ñuy wax du dee ci at mi bu dee bii la bu taxawee nii ñoom dañuy ne du dee ci at mi beneen at lay dee ñu ne parce que lu tax du dee ci at mi mu ne doom bi bu nu mu taxawee nii mu ne boo ko poussé dafa war a tourner bii féetoo suuf yee féetoo kaw
mu ne kon bii dafay xibaar at bu di ñëw bii xibaar atu ren gii mu ne suba boo ko tourné suba at année beneen année lay wax rek waaye mënut a nekk te or ko wax jooju boo ko xool yow mi maîtriser Ramli war ngaa xam ne kon yaa erreur am na problème parce que du dab heure bu bàmmeel ubbeeku nit dugg ci wala bàmmeel ñaari façon ubbeeku la am ubbeeku ci baatin ak ubbeeku ci zaahir ubbeeku ci baatin mooy feebar bu nga xam ne mooy jàpp nit ki ba yóbbu ko ci bàmmeel kon bàmmeel bi ubbeeku na lu yàgg ci feebar bi comprendre nga woo nañ ko muy ñëw kii feebar moom lañ gën a yaakaar ne moo jël yoonu jëm bàmmeel ko ki wér Mohamed Fallou Ba yegg Mbour ñu jëg oo ko ne ko am na waa ji fi dee woon te ci école bi la nekkoon tey di jàng day na dit loolu man te ne man ñun ñoo nekkoon di kaf di ree di jàng kon kooku naka lay dee c'est impossible est-ce que yaa may dégg baax suba loolu coow la daf koy bett waaye buñ ko nee njaay malade boobu nga seetoo ba mu sonn ba yegg ci lool njaay ñoo dugg si néegam ñu oo ko ne ko malade bi nga seetoon de dee na du ko bett parce que moom fekk na ko ci xaal bu nga xamante ne amul yaakaar ci moom ne day dund est-ce que yaay comprendre bii dafa lay bett mais bii du la bett comprendre nga ba li ma la wax lii na loolu lay xibaar moo tax man la yoon bi wérut soo maîtriser yoon yi da ngay xam ne bii wérut bale sax moo ko xaw a tane bi ci ginnaaw moo ko gën a tane moo ko tane foofu sax tane ko booboo ko gën a wér safar parce que bii léppam tappale la xam nga tappale bëri na ay yoon kon bii léppam tappale la léegi bu ñu ko jëlee changé méthode ñoom dañu ne soo bëggee jël nit ki dina dee ci feebar bi wala du dee ci feebar bi ñu ne da ngay ñëw kii kër noon ñu ne parce que noon mooy dee comprendre nga ñëw ci kër dund ñoom fii lañ jox kër dund te or ko fii war ko mën a nekk kër dund kër gi nekk fii comprendre nga wala fii war ko mën a nekk kër dund bii nekk fii c'est impossible ñoom ñu ne fii mooy kër dund lan moo tax fii nekk kër dund loolu mooy question bi ñu ne parce que fii ci la nit ki nekk ci dongaa sikim fii lay nekk activité am yaay kër Modou Soumana moo lay xibaar say activité moo lay xibaar say bànneex ngay def lekk yi neex yi tëdd ci clim yaa ngi dégg ventilo di la upp ngay jege saaga nday fale indil ma ataaya bi ma naan nangam danga koo tal li nga tal loolu nga mën a def loo talut doo ko mën a def kër Modou Soumana mooy këru tal moo tax moom bu atte ba pare jox dere atte bi boo xoolee moom attekat bu noble la moom dafay atte noble moo tax dama bés benn jour maa am ku ma da wax ma ne ko Ramli clim yi nit upp li sa tudd na ko boo man dama ne Ramli bawul dara mu ooma téléphone benn jour damaa xamul kan laa àndaloon xaw ma bàyyi ti yàlla xaw ma yow la xaw ma kan mu ne ma léegi yow nga ne Ramli bawul dara dama lay laaj benn question boo ko tonte ma wax na Ramli bawul dara ma ne ko bismillah ban question la mu ne man dama bëgg a xam climatiseur fan la ko Ramli tudd ma ne ko clim mooy soo nekkee ak moom dafay sedd soo ko wane ginnaaw nga yëg tàngoor mën na ma déedéet mën nga ko wan ginnaaw mu sedd man ko def ko sa biir néeg nga génne si biir néeg mën na yow wan ginnaaw rek nga wax mën ngaa nekk si biir néeg woon ko ginnaaw bu ma waxee lu mën na ko kii doog ram dëgg la ci laa ko ne Modou Soumana moom moo xibaar climatiseur moom moo xibaar clim bu nga xam ne dafay sedd yaa ngi dégg balaa clim di am moom seddaayam lañ doon ménkale ak lool li lañ wax de muy nawet bi waaj a jeex waaw muy law sedd googu di dugg moom loolu lay xibaar léegi la buy sedd ba ñax yi di am ndox boo ko laalee sa yaram di tooy yére di tooy te bu ba tawut te clim kay xanaa buy seddal day génne ndox loolu la Modou Soumana di wax boo ko waxee lu mu ne waa nangu naa nag
waaye nag kontaanuma ci question tontu bi man ko loo bëggoon ma tontu la mu ne ni nga tontu dafa gudd man ko man damaa yaakaar da nga bëggoon a xam waaye yow bëggoo xam waaw dafa doo dingat waaw far na ma coupé ko xam naa ab camara la comprendre ngeen loolu la Mor su ma ne di xibaar moo tax ñoom ñi jël fii nekk fii may kër dund parce que lu neex yooyu bakkan a koy dund moo tax yaa ngi dégg moo tax ñoom ñi jël kër gi waaye yu neex yooyu bakkan a koy dund waaye bakkan bi dëgg-dëgg fii moo war a xibaar bakkan gi parce que ku tëdd feebar soo taalee clim it moo soxla clim wér la bëgg ku xiif soo ko taalee clim soxla clim lekk la bëgg ku mar soo ko taalee soxla clim lekk la bëgg kii naan la bëgg ku bëgg a génne kaso nga taal ko clim soxlawul clim liberté la bëgg est-ce que yaa may dégg baax ku ne ñàkk na poche bi dara newu ci mu ngi jàq nu muy def ba fay location beeg courant beeg facturé ñoom seen moom soxlawul sa clim li muy fay yooyu la soxla li dugg ci poche bi la soxla comprendre nga kon problème boobu li koy réglé mooy bakkan bii comprendre nga ñoom dañoo indi bakkan gi li mu war a dund ci teraanga lañ jël def ko bakkan li ngay dund teraanga kay du bakkan bi loolu mooy bégal bakkan bi xam nga ñaari du benn léegi ñi jël noon bi boole koog bi li ñu jox Moussa d'accord nga loolu ba Moussa ah Aliou li gaa yi wax waaw Aliou Camara mi laa daan tooñ nag moom moo daan wax na li gaa yi wax laa wax néew fii ne waa heure bu ñu def dar si ñaare ñi tudd la li gaa yi wax laa wax comprendre nga kon mu nu koro la joxe te nu fii la dëkk yaa ngi dégg ci yoon bale mais est-ce que yoon bi nu fii la dëkk non pas pour ça waaw lan moo tax nga ne fii la dëkk sëñ daara càng na Cheikh Babacar fii mooy këram lu tax fii nekk këram waaw lan moo tax mu nekk këram parce que fii la dëkk sëñ daara xam nga waajale lu mu waxoon loolu laa leen di indi parce que mën nga amoon kilim gi ginnaaw te mu ngi sedd comprendre nga baax yaa ngi dégg moom mooy doomu noonu la ci yoon wii comme nu mu nekkee doomu noon ci yoonu wale est-ce que ay comprendre mais nu goro fii ci këram du doo doomu noon si allemand kursi waaye doomu mbégte ci allemand kursi mais ci yoon bi du doon doomu mbégte ci allemand kursi doomu ferengulaay xam nga ferengulaay mooy ku nga xamante si maatay lay dox te yoon bale du jàngale maatay du jàngale doom bi wax ci maatay mais dina indi ci biir seet doom bii boo ko booleeg bii bu ñëwee nii dafay xibaar nit ku nga xam ne ci maatay lay dox maatay comme Fallou Baye darsu mu doon joxe léegi moom ak boobu xaw nañ laalante mais surtout comme fu mu lay wax ne nit ki boo boole doom bi bu la joxe résultat doom sangam dafay xibaar ay moroomi yaayam lay topp xam nga koo mu ngi ci maatay parce que xam na ne lu muy def defut wala moom bu amee xalal baadoolee dañu am jàmm soo soxla junne ci moom mu ne dañ ci teg juróomi téeméer exemple wala loo ko leb mu teg su métti wala boo ko garanti dara day yàkkam bi nga ñàkk li nga ko joxoon man daloon na ma fi benn yoon sama benn soxna ne ko hôpital ma dem ci sama benn waay man ko mu lebal ma xaalis
boobu opération bi presque 1 million la mu mag garab yi war a dem ma wax ak moom te fay hôpital bi bokk ci hôpital bi chaque jour 20 000 ngay fay clinique la woon chaque jour 20 000 nga war a di fay te dañoo waxoon ne nu mu gàtt dinaa fa am 2 semaines te balaa loolu it am nañ fa 1 semaine li teg man ak moom Baye Tidiane après docteur bi ooma ne ma dama lay defal yow journée 15 000 parce que dama laa sopp wax ay waxam man ko baax na jërëjëf yàlla na yàlla fay la ma dem sama xarit boobu ne ko damaa bëgg nga lebal ma 1 million mu ne ma danga may garantie sa kayitu kër ma jël sama terrain bu nga xamante defaguma ci dara ma ñëw jox ko kayit boobu ma ne ko terrain bi ëpp na 1 million mun na du ko laal mu ne kër gi ma tabax ba pare ba dëkk ci kayit boobu la soxla te sama xarit la ma jël kayitu kër gi ñoo jox ko waaw parce que damaa soxla ba ma joxee xaalis ba heure bu ma koy dellu ci xaalisam su ma ko woowee téléphone ne maa ngi ñëw du ma ko fekk ci place bi su ma ko wax ne ko yaay sa place mu ne ma waaw man ko maa ngi lay indi sa xaalis su ma yegg sa ñi ne génn na ku ma bëgg a battale mu ne noonu nee na nga bàyyi ba moom moo la ko jox na loxo loxo nga jox ko loxo su ma demee këram benn mu ne maa ngi nelaw wala damaa jàpp demal ba beneen yoon te man xaalisam laa ko indil ndeke moom bëggul xaalisi kër gi la bëgg jabaram moo ma ci dima jabar ji moo ma oo mu ne yow loo seex ak sama borom kër ma expliqué ko mu ne sa kër gi la bëgg ndax sa kayitu kër am na ku mu ko jox mu ne kooku na ci def turam kooku bu mu ko xoolee xool ko mu ne ko kii dëkkul ngaan mu ne ko waaw mu ne ko waaw mais su ma dee ci fond de dossier dina leer koo dee ci fond de dossier woo ko téléphone ne ko kër gi Baye Moussa Keita ko moom jox ko kenn waaye man mënuma la defal mutation dafa bëggoon a fay kooku mu defal ko mutation direct ma oo ko téléphone ma ne ko diw dangaa jox sama kayitu kër diw pour mu defal la mutation mu ne billahi loolu duma def lu ñaaw ma ne ko xamal ne dama lay rey de ma ne ko duma la rey physiquement nag mais dinaa la dóor bal bu nga xamante ne ma ne dee moo lay gën a sa dund yaa ngi dox say soxla waaye cadavre nga bii dox damay njëkk ñaf ndey sa xalal ji yëpp nga dem bay yelwaani boole ko feebar moo ko waxee loolu nag mu tiit ñëw ci jabar ji mu ne ko jox jabar ji kayit bi mu ne jabar ji na ma oo ma jox ko xaay waaye mu ne moom mu ne fii ak ñaari at bëggul jàkkaarloog man mu ne parce que moom daf maa xam mu ne parce que man nu ma ko waxee ba saaga ko mu ne man musuma ko saaga te man moo xam na ne man su ma mere lu ma wax dama koy def jabar ji oo ma ñëw mu jox ma kayit bi ma jox ko xaalis bi mu ne ko moom sa jabar ji ne mu ne moom sa newoon na ne 1 million may na la ko man ko su ma ko mayee day tax mu dee de na jël xaalisam rek jabar ji oo ko waxuloo mu ne kon jëlee xaalis bu mu jëlee xaalis bi nangul xaalis bi dugul ci bagage am yi marchandise am xaalis daf ko séddale ba mu jeex ay 50 000 100 000 te booba mer naa wax mais aw ma yéene pour def loolu mais mer jamono jooju moo ma ci yóbbu te moom li mu bëgg délai bi ñu waxante pour mu mën a weesu moo war a jaabante gi yëpp mu may dawloo parce que délai bi bu weesoo damay bañ sama couleur rek moom li ñu seq mu ne ma fenkat nga te loolu laa doon bañ te moo xamul nan laa def ba lijjanti 1 million yi waaw mu may dawloo xam nga du yëfu nit looloo tax mu tuddee ko maatay maanaam kuy dund maatay daal moom moo xam na li baaxut daf koy def comprendre nga léegi kër gi boo ci fekkee doom ju baax comprendre nga boo ci fekkoon doom ju baax comme moom moo tombé sa ngëm këram boo ci fekkoon doom ju baax dafay xibaaral ne mu ne kii maatayam jeexagul ci kaw suuf maanaam li mu war a def ci jëf ju ñaaw ak lu rafet jeexagut loolu lay xibaaral maanaam dina def jëf ju ñaaw ba ci kanam dina def tamit jëf ju rafet ba ci kanam parce que doom bi taxaw fii nu mu baax boo ko tourné dafa lay jox contraire ñoom noonu la ñu àttee comme exemple nu ci boppam bu taxawoon fii soo ko tourné woon lii la lay jox moom baax na ba yegg ci lool est-ce que kii baax na ba yegg ci lool déedéet bu dee jitigi aliba
moo taxawoon boo ko tourné mu lay jox lu mara bii baax na ba yegg ci lool est-ce que bii baax na ba yegg ci lool déedéet moo tax ñu ne ñoom ñu firi ne lii doom ju baax ba yegg ci lool lu baaxam des na dafa war a def lu baax ba ci kanam waaye tamit dafa war a defaat lu bon ba ci kanam kon ñaar yëpp benn bu ne am na lu ci des kon loolu bu amee kon nit ki kañ lay faatu parce que bii Adama mi alman kursi boo ko tourné Adama la lay jox Adama ak alman kursi bu gën Adama yaay dégg bii boo ko tourné mu ngi lay jox allahu taala ak nu ngoro bu gën bii boo ko tourné noonu la lay joxaat boppam comprendre nga kon bu dee loolu la kon kenn du dee ñëpp a fi des te yaakaar na Fallou Baye loolu la bëgg ñëpp des fi kon asalaamaaleykum wa rahmatullah darsu bi foofu lañ koy tënk ñu ñëwaat ci yeneen darsu yi nga xam ne pour waa groupe bee koy moom bu dee bëgg ngeen ko